أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطاهرين أجمعين. ثم ما بعد، mbokk yi ñëwaat di leen nuyuwaat ci nuyu gën a sell mooy li ñu yàlla boole muy jàmm yàlla nañ ko yàlla defal ñu ñëpp defal ko mbooleem jullit. suñu dars yi leçon yi nga xam ne nii moom moo passé woon ci semaine yi passé gën nañ cee waxtaane li nga xam ne mooy suratul Fatiha mooy saar bi njëkk ci alquran. commencé woon yi nga xam ne mooy suratul Baqara am deuxième saar ci alquran te yàlla tuddee ko nag. dañu waxoon objectif bi nga xam ne nii moom moo yëkkati saar boobu mooy wan doomu aadama ne ko yow yaay ki ma wutal. yàlla wan doomu aadama ne ko yow yaay ki nga xam ne moom yow laa wutal ci kaw suuf te yow yaay responsable bi. léegi nag responsable boobu noonu kan la war a doon. ñu ne saar bi dafa commencé ñetti façon doomu aadama yoo xam ne ñoom rek ñoo am ci àdduna ñu njëkk ñi ñoom ñooy almuttaqin mooy ragal yàlla yi. ñi ci topp ñoom ñooy alkafirin ñi nga xam ne doon dara te ñu ne sax yàlla am na. ñu gën a danger nag te jullit ñi jàngatuñ leen bu baax a baax a baax parce que même livre histoire yi ci téere livre histoire yu jullit ñi am na loo xam ne alxuraan mu ngi koy bind waaye ñoom binduñ ko dañ ko sàgganee bu baax a baax a baax. am na sax ñoo xam ne dem nañ danaan la Makka amutoon ay munaafiq nifaax gi mu ngi commencé Medina te alquran dafa ñëw weddi loolu. dana am quelques ay yoo xam ne danaa ko indi leeral. keroog leeral nañ kon li nga xam ne moom mooy melokaanu way ragal yàlla yi leeral aussi tam ñan ñooy yéefar yi. way ragal yàlla yi seen melokaan bi nga xam ne nag moo ci ëpp importance gën ci am dayo mooy al imaanu bil ghaybi mooy gëm fàddu moo ci ëpp importance. parce que boo gëmee ghaybu da nga mën a taxaw sàmmwanteeg aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax ne ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. ku gëmul xaybu du mën a sàmmwanteeg aaya boobu mooy lépp looy wax rek na nga xam ne responsable nga ci te am na malaaka yoo xam ne ñu ngi ànd ak yow di bind li ngay wax moo xam nga wax ko ci zahir la wax ko ci baatin. boo gëmul xaybu aussi doo mën a sàmmwanteeg aaya bi borom bi wax ne kullu nafsin bima kasabat rahina. lépp loo xam ne jëf nga ko rek yaa koy yem. boo gëmul xaybu da ngay gëm ni àdduna bi rek ci lañ yem mbir mi dafay jeex. ay nag fas yéene moo ko woon a firi mooy ay yi nga xam ne mooy ayatul nifaaq yi. dama bëggoon a indi li nga xam ne moom mooy général bi rek mais dañ ko firi bu beneen yoonee ñu jëlaat namat bi nga xam ne nii moom lañ commencé woon. kon tey naafeq yi la ñuy commencé incha allah ba beneen yoonee xam naa ne danañ ci def beneen wax beneen dars boo xam ne beneen leçon boo xam ne dañuy génne yenn règle yi nga xam ne mooy seeni règle yenn règle yi nga xam ne règle naafeq la. kon borom bi subhanahu wa taala ba mu paree ci yéefar yi da cee teg ne wa minan naasi kon nekkul nit ñëpp parce que am na ñoo xam ne muttaqin lañ am na ñoo xam ne kaafiroon lañ ñooñu seen mbir leer na xam nañ leen. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañu wax lan yaquluna amanna billahi dañu ñëw ci yéen ne leen dañoo gëm yàlla gëm nañ yàlla wa bil yawmil axiri gëm nañ bés penc te loolu mooy melokaanu ne mooy ragal yàlla. ñoom nag dañuy ñëw di ko wax parce que feeñul ci ñoom moom moo tax dañuy ñëw di ko wax di ko wonewu. kon képp koo gis muy tës ci benn affaire di ko wane man la nangam yow nga tey ci ay mbir parce que mbir mi du wax ju bari mais jëf day ànd ak wax ji. mu ne kon ñooñu noonu dañu ñëw ne gëm nañ yàlla gëm nañ àllaaxira yàlla nag moom moo xam moom mooy ki xam moo tax mu ne ñëw ne la ba ma xam bi ñu gëmuñ tus kenn wax a bëri waaye gëmuñ dara. benn melokaanam noonu melokaan boobu noonu ci melokaanu naafeq la bokk mooy wax lu dul dëgg fenn te xadis ba indi na ko. ñett ci mandargaay naafeq la bokk waxtaanee rek fenn te fii dañoo ñëw ne dañoo gëm ak
yàlla gën àllaaxira te li ñuy wax du dëgg yàlla moo ne ñu ñoom li ñuy wax du dëgg kooku seen premier melokaan seen deuxième melokaan mooy yuqaadi'uuna allaha dañuy wuru jante ak yàlla dañuy wuru jante ak yàlla wallazina amanu ak ñi nga xam ne ni ñun ñoo gëm kon seen deuxième melokaan yi noonu mooy dañuy wuruj ay wurujkat lañ yuqaadi'uuna allaha wallazina amanu mais nag yàlla tegal leen ci ne wa maa yaxda'uuna illa anfusahum ñoom wurujuñ kenn ku dul seen bopp la ñuy nax seen bopp la ñuy jël problème wa maa yuqaadi'uuna illa anfusahum ba pare nag ne leen wa maa yash'uruun ñoom dañoo dem ba gëm ne ñoom ñu nekk sax moom mooy dëgg dem sax ba yëgatuñ ko dañuy seetee alquran dafa bëri ay aaya yoo xam ne ay temps da koy terminé wa maa yash'uruun wala wa maa yaqiluun wa maa ya'lamuun ñaar yooyu moo gën a kawe yash'uruun moo gën a suufi parce que nit ki ci ñuy tàmbalee xam mooy kii nga xam ne ni moom lay yëgee mooy noppam yi muy déggee ngir xam dara wala bët yi muy gisee ngir xam wala loxo yi muy laalee ngir mën a xam li muy lan la pour mu mën a am xam-xam yàlla nag dafa dàq yooyu yëpp indiwul ya'lamuuna indiwul yaqiluuna mais laa yash'uruuna dem nañ ci ba mbewte sax moo leen dugg ba jàpp ne fi mu toll nii ñoom li ñuy def moom mooy dëgg moo tax borom bi ne ñoom ñu ngi wuruj seen bopp te ñoom yëguñ maa yash'uruun kon boobu mooy seen deuxième melokaan xidaa dañ toll ñu ngi xidaa wuruj borom bi subhaanahu wa taala teg ci ne fi qulubihim marad seen xol yi dafa feebar seen xol yi dafa lompañ fa zaadahum allahu marada yàlla yokku leen nag ak feebar yu gën a feebar te doomu aadama bi yeneen bi waxoon na ko am na loo xam ne ci moom bu baaxee léppam baax bu bonee léppam bon mooy xol bi ñoom nag seen xol yi baaxul kon seen dara mën na baax parce que nifaax bi moom moo tax walahum azabun alimun danañ am mbugal mu tara bima kaanu yakzibuun li nga xam ne doon nañ ko weddi kon ñoom seeni xol baaxul seeni xol nekkul xol yu wér te jéemuñ koo defar kooku aussi tam ci seeni feebar la bokk borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa ida qila lahum la tufsidu fi l ardi qaalu innama nahnu muslihun bu ngeen leen waxee bu leen yàq ci kaw suuf parce que yàq ci kaw suuf rek moom mooy nga pare pour nekk naafeq wala pour nga nekk yéefar ñëpp ay yàqkat lañ ci kaw suuf ñiy defar ci kaw suuf ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom yàlla tànn pour ñu nekk ay responsable ñoom ñooy al-muttaqin yàlla ne leen bu ñu leen waxee bu leen yàq ci kaw suuf ci xeet yëpp nag yàq ci wax yàq ci jëf xidaa yooyu yëpp ay xeeti yàq la ñoom lan la ñuy wax ñoom la yash'uruna gi moom muy ñëwaat parce que jàpp nañ ne ñoom ay defarkat lañ ñun dañuy defar de dañuy di wax rek mais ñun yàquñ dañuy defar kon bokk na ci seen melokaan aussi al ifsaadu fil ardi wala al ifsaadu bi sifa amma dañuy yàq d'une manière générale borom bi subhanahu wa taala teg ci ne ala moom foo ko gisee ci alquran rek mooy dañ koy firee ci olof dëgg léegi nag da ngay déglu li ci topp parce que li ci topp moom mooy doon dëgg ji moom mooy doon tontu li nga xam ne nii moom lañ leen indi mu ne ala dëgg innahum naka ñoom amul mufsiduuna ñoom lay way yàq yi ñoom ñooy yàqkat yi walakin la yash'uruuna gis nga la yash'uruuna gi moom mooy ñëwaat mais yëguñu ko sentiruñ ne sax ñoom ay yàqkat lañ parce que ñoom jàpp nañ ne li ñuy def moom mooy lu baax kon ñoom ay yàqkat lañ mu nekk seen quatrième melokaan borom bi subhanahu wa taala tegaat ci wa iza qila lahum aminu buñ leen waxee gëm leen kama amana naasu bi ak naasu bële c'est pas la même chose naasu bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm dëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm dëgg mooy naas aminu kama amana naas leen waxee gëm leen comme ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm islam gëm alquran gëm yonent bi dëgg li ñu gëmee ñoom lan la ñuy def lan la ñuy wax dañ naan an nu'minu kama amana as-sufaha jikko iblis bi moom muy nekk ñun est-ce que dañuy gëm comme ñi nga xam ne nii duñ dara tekkiwuñ dara
ñi nga xam ne dañoo defe way defe ñu gëmee noonu la ñu gëmee comme ñoom Abu Zar ñu leen waxee ñu leen doon saboté ak sufaha koy way defe yooyu noonu ñooñu liñ gëmee noonu la ñu gëmee yàlla ne leen ala dëgg innahum humu sufaha ñoom ñooy way defe yi ñoom ñu doon di wax loolu naafeq yooyu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo defe walakin la ya'lamuna waaye ñoom xamuñ ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy way defe kon kooku aussi tam ci seen melokaan la ñoom bu takabbur jàpp ne ñoom ñoo gën ñëpp liñ nekk moom mooy dëgg ñu toll ni ñoom jàpp nañ ne gëm nañ loolu aussi tam ci seeni melokaan la borom bi subhanahu wa taala teg ci ne iza laqu alladina amanu qalu amanna ay daanaka ñëw na lu mat ñetti yoon ci toujours ñu ngi jéem a firndeel seen gëm wa mina naasi man yaqulu amanna te ñu ñëw iza qila aminu kama amana an-nas fii mu ñëwaat ne iza laqu alladina amanu qalu amanna buñ dajeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm dëgg ñu leen di jéem a firndeel la ñoom ñu gëm leen ñoo gëm de ñun ñoo leen gën a gëm sax ñoo leen dàq jaamu yàlla ñoo leen dàq naafila ñoo leen dàq woor am nañu koy def loolu ci jikkoy naafeq la bokk li ngay def sa digganteeg yàlla nga yem sa digganteeg yàlla waaye yéen di ko tiitaroo nit ñi loolu baaxul kon buñ leen waxee gëm leen comme ni ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm dëgg gëmee ñoom dañ naan ñun gëm nañ de ñu dajeeg ñi nga xam ne dañoo gëm dañ naan gëm nañ de ñun naka ñoo gëm la mais buñ demee ba wéet ak seen saytaane ya ñi nga xam ne ñooy seen ñu bon ña seen jabarkat ya lan la ñuy wax qaalu inna ma'akum ñun yéen lañ àndal innama nahnu mustahzi'un ñun dañuy yëggi rek dañuy saboté ñun ay saboté kat lañ dañuy yëggi rek ñu xool ñuy saboté ba yàq seen li nga xam ne nii moom lañ nekk kon bokk na seen jikko aussi kon saboté ak di tuutal yow li nga nekk ak di la ko xeebal fekk yow mën naa am li nga nekk moom macha allah mais ñëw dañuy ñëw di la ko saboté di la ko xeebal di la ko suufeelal bokk na ci seen saytaane yi gën a mag yooyu noonu toujours dañ naan Abdullah ibn Ubay ibn Salul moom lañ ci gën a yàq parce que moom mu ngi bokkoon ci xabila waa Xasraj da mais waa Aws yi ki nga xam ne moo leen jiite woon kooku moo gën a danger ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul parce que kooku moom lañ tabaxaloon masjid Dirar ngi tuddoon Amir ar-Rahib dañu ko doon woowee Amir al-Fasiq moom mooy papay Hanzala xasilul malaika Hanzala moom macha allah doon ko yombut mais Abu Amir al-Fasiq boobu noonu te gazwatu Uhud moom moo gasoon pax mi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woon kooku noonu moom lañ tabaxaloon masjid Dirar fexe bi Yonent bi ñëwee foofu ñu rey ko après moom mu nekk ci nga xam ne moom mooy gàddu wahyu bi Abu Sufyan nekk buur bi loolu lañ préparé woon kooku moo gën a danger ñu duggoon ci taarix naa cee expliqué lu bëri loo xam ne yu bëri ñu def te ba muy génn àdduna sax danger la woon ngir l'islam saboté dafa bokk ci seeni jikko borom bi subhanahu wa taala ne allahu yastahzi'u bihim yàlla du saboté mais da leen di fay seen ak saboté seen ak yéej yi nga xam ne moom la leen yéej ñu ko di saboté loolu la leen yàlla di fay mais yàlla du saboté parce que sifaatu kamaalam paase na foofu ay kon da leen di fay li nga xam ne nii moom lañ doon yéjjee bu baax ba pare teg ci ne wa yamudduhum ya'mahuna fi tughyanihim yamudduhum da leen di muñal bàyyi leen ñu béel nekk fii adduna bi def lu leen neex ci seen mbew googu noonu ci seen mbew gi da leen di bàyyi ñu nekk ci di dengi ak sikki sàkk mooy ya'mahuna leen di bàyyi ñu nekk ci di dengi ci seen mbew geeg di sikki sàkk ba bés bi nga xam ne nii moom la leen waajal ñëw bu ko defee ñu jëflante ko ak ñoom ba léegi ci ayatul munafiqin seen melokaan yi borom bi ne zahaba allahu bi nuurihim yàlla demee nag seen ak leer amatuñu ak leer wa tarakahum fi zulumat bàyyi leen ci lëndëm laa yubsiruun lëndëm doo xam ne mënuñoo gis dara pare borom bi ne summun bukmun umyun yàlla waxoon ne summun wa bukmun wa umyun parce que bu waxee summun wa bukmun wa umyun mun naa am na ci groupe boo xam ne ñoom ñooy summun
am groupe boo xam ne ñoom ñooy bukmun am groupe boo xam ne ñoom ñooy umyun mais ba mu waxee summun bukmun umyun mooy ñun ñëpp fa am melokaan yooyu ñun ñëpp dañoo am melokaan yooyu dañoo tëx dañoo lu dañoo gumba ñoom ñëpp am melokaan yooyu parce que boo ñëwoon ci jotaay bi rek ne wajadtu fuqahaa ulamaa muhaddisiina mooy kenn ku nekk ci ñoom ñetti melokaan yooyu nga am mais boo ñëwee ci biir jotaay bi ne wajadtu muhaddisiina wa fuqahaa wa beneen xeetu xam-xam kon mun naa am kii lii la am kii xam lii kii lii kii xam lii moo tax Quran ji dafa masha Allah ba pare dafa wallahi ba pare yamu ci yàlla indi benn assurance bi mu indi mooy fahum laa yarji'uun buñ mës a jugee ci liñ nekk naa fekk yooyu noonu buñ mës a jugee ci li nga xam ne nii moom lañ nekk liñ dellu mu indi ak exemple am daa mel ne dama tëb am naa ay bu ma tëb avant ulaa'ika allaziina ishtaraw ad-dalaalata waaw loolu laa tëb mais ulaa'ika ñooñu ñi nga xam ne dañoo jënd lëndëm lan lañ ko jëndee bil huda leer lañ ko jëndee dañoo dem jënd lëndëm lañ jëndee leer arab yi dañ naan ci wàllu njaayante njëndante boo bëggee xam ci joxe ci jënd lan la joxe rek toujours xoolal moo bi nga xam ne moom la baat topp bu ci kalima bi nga xam ne moom la baat topp rek toujours moom la waa ji joxe istaraytu xamisan bi dirham laa joxe istaraytu fustuqan bi kaza loolu laa joxe toujours baa bi li ci topp moom laa joxe kon ñii ñoom lëndëm lañ jënd lan lañ joxe leer lan lañ joxe njub lañ joxe borom bi ne seen njaayante njëndante googu lool seen loolu tonuwul fama rabihat tijaaratuhum tonuwul amul ci bénéfice walahum tijaaratuhum wa ma kaanu muhtadin te nekk ñoo xam ne ñu jublu après nag ci la indi exemple bi ne dañoo mel ne ñoo xam ne masaluhum kamasali lazi stawqada naaran fa mel ne koo xam ne dafa ñëw taal ab safara ba mu yànj falammaa adaa'at ba mu yànjee ba leer maa hawlahu la nga xam ne moom moo leen wóoroon parce que ci la dem lañ nekkoon zahaba Allahu bi nuurihim yàlla demee seen ak leer foofu dañ fay indi farq diggante ñaari kalima mooy diya ak nuur parce que borom bi subhanahu wa taala moo ne dans la samsa diyaan wal qamara nuura kon diya ak leer ak nuur du benn parce que jant bi day lakk boppam di génne lumière mais weer bi moom dafay jëlee lumière bi ci li nga xam ne nii moom mooy jant bi kon ñoom pour ñu am lumière il faut ñu taal mais yàlla ba ñu bëggee wax ne desewuñ benn lumière nuur la utilisé ñoom ñoo taal diya mais fii mu ne zahaba Allahu bi nuurihim kon amatuñ genn leer dara defeetuñ ko ba pare ne wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun bàyyi leen ci lëndëm boo xam ne dootuñ gisati dara kooku mooy premier exemple bi borom bi subhanahu wa taala joxe deuxième bi mooy comme li ma ko waxee loolu bu continuer su mun bukk mu ne am na fahum la yarji'un pour def loolu aussi ci lëndëm ngay ne fu boole ñett yooyu yëpp ci lëndëm ngay ne tëx gumba tëx lu ñett yëpp foo boole mënu nekk leer ci lëndëm ngay ne borom bi indi beneen exemple mu ne aw ka sayyibin wala mu mel ne ak niir dotteeku taw boo xam ne taw bu rëy la boo xam ne mu ngi jógee ko ci asamaan ci nag sama taw bi nag dafa ànd ak lan zulumat dafa lëndëm iris waraam mu ànd ak dënd manu wala fii loolu la ñuy wax yaakaar na manu ay dënd wa bar ak melax borom bi subhanahu wa taala ne yaj'aluna asabi'ahum mu mel ne dañuy jël seen baaraam yëpp dugal ko seen biir nopp yi baaraam bi yëpp mënoo ko dugal sa biir nopp yi li ngay utiliser mooy anmula yi nii moom ngay utiliser mais fii zikrul am wa arada bihi al xaas dafa tudd baaraam bi yëpp mais jubluwu ci baaraam bi yëpp mais li mu ci jublu mooy anmula yi nga xam ne moo nekk ci catu baaraam ñu koy jël saañee ko seen nopp yi ndax dañoo ragal jàpp ne dënd bi seen kaw la jëm borom
borom bi ne mina sawaaxi ndax ragal ak dee ah mina sawaaxi ndax ragal xasaral mawti wëtoog dee ah tiitaange googu noonu ngir ragal dee waaye nag yàlla ne wallahu muxiitun bil kaafiriin yàlla ku gaw la ku lim la ñi nga xam ne ni ñoom ñooy yéefar yi yàlla ku leen gaw la ku leen wër ndomb la amul fenn foo xam ne mën nañ fa muccee mu ne yakkaadu albarqu xaw naa li nga xam ne nii moom mooy melax bi xaw naa tëf seen bët yi xaw na cee dem nañ bay ñàkk seen i bët ndax melxati gi ni muy melxate kullama adaa lahum saa bu melxatee leer rek masaw fii ñu commencé dox yàpp ne leer am na xaaral ñu dox wa iza aslama alayhim qaam bu lëndëmee rek ñu daal di taxaw ndax ci yàlla ne walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absaarihim neexoon yàlla mu demee seen dégg yi ak li nga xam ne moom la ñuy gisee ci bët yi gerte nopp yi gerte léppay def inna allaha ala kulli shay'in qadir ndaxte yàlla moom kattanam gi weesu na lépp kon xamee nañ ci ne ñi nga xam ne ñoom ñooy naafeq yi am nañ ay mandarga yu baree bari bokk na ci wax lu dul dëgg kàcc bokk nañ ci almuqaadaa mooy wuruj bokk na ci fexe nañ ba li nga xam ne mooy seen jihaaz yi nga xam ne moom la ñu war a istiqbaale li nga xam ne moom la ñu war a nangoo li nga xam ne moom mooy jugee ci alquran muy wax yi pour ñu mën a nekk ñu jóg loolu noonu dafa paan baaxut fi qulubihim marad parce que boo amoon bés bu baax a baax an parabole bu baax a baax te sa télé baaxut doo seetaan dara parabole ba baax na mais télé bi baaxut ñoom seeni xol baaxut moom moo tax mënuñu woon a accepter alquran bokk na ci seen jikko yi ba léegi yàq dañoo yàq ba pare dañuy yàq bokk na ci seen jikko yi rëylu ak saboté bokk na ci dañu réeralaate bokk na ci aussi itam ne dañuy taxaw ngir baare yi nga xam ne nii moom mooy yoonu yàlla kon ñoom noonu yàlla dëgg lañ noonu diine dëgg lañ noonu jullit dëgg lañ bokk na ci ne ñoom comme que yegg nañ foofu mooy duñ tudd yàlla lu bari duñ ko sax tudd te jàpp nañ ne ñoom dañuy béel fi nga xam ne nii moom mooy adduna parce que ñu bokkul ci ñi gëm alxayb buñ bokkoon ci ñi gëm xaybu li yëpp du ñëw ci ñoom yooyu xam naa dañu indi ñetti aaya rek pour wane ne nifaaq amoon na Makka avant sax ñuy dem fi nga xam ne nii moom mooy Madinatu Munawwara parce que ñu ñëpp amul werante ne xam nañ ne suratul Ankabut mu ngi wàcc fi nga xam ne nii moom mooy Makkatal Mukarram te borom bi subhanahu wa taala suratul Ankabut ay 11 mu ngi koy wax ne wala ya'lamanna allahu alladina amanu wala ya'lamanna almunafiqin kon nekkoon nañ Makka boobu demaguñ Medina boobu ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee naafeq ca Medina boobu sax duggaguñ ci lislaam nekkaguñ ay munafiq day ñëma dugg ci lislaam kon aaya bi wéral na ne am na naafeq yoo xam ne nekkoon nañ Makka li leen ci doon dugal nag parce que Quraysh xabila bu rëy la te dañoo bëri xeetu caay-caay am na si ñoo xam ne dañoo tuuboon ngir xool yeneen bi nan lay doxale ngir ñu mën a saboter diine ji ci biir am na ñoo xam ne lu benn téere bu ma doon lire moom li mu waxoon mooy ñoom comme que gisoon nañ ne yahud yi am na lu ñu leen waxoon ak nasaraan yi ci ne am na yeneen buy ñëw boo xam ne dana dem ba am dawla am na ci ñoo xam ne dañoo bëggoon a yegg ci markazul xukum ci ñenn ñi yegg nañ fa wala yegguñ fa yaakaar naa mënuñ fa yegg beneen aaya boo xam ne aussi itam dafay wéral loolu ci suratul Mudassir borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy wax ne wa ma ja'alna ashaban naari ila malaika wa ma ja'alna iddatahum ila fitnatan lilladina kafaru liyastayqina alladina utul kitaba wa yazada alladina amanu imana ba pare ne la wala yartaba alladina utul kitaba wal mu'minun ñooñu moom duñ ci sàkk duñ dengi wala yaqul alladina fi qulubihim ñan ñooy am problème boobu nag wala yaqul alladina fi qulubihim maradun ñooñu ñooy benn ñooñu moom la Baqara indi léegi fi qulubihim maradun wala yaqul alladina fi qulubihim maradun wal kafiruna maza arada allahu bi hada masala bu dee jullit ñi ak yéefar yi ñoom loolu seen yoon nekk mais ñi nga xam ne nii ñoom ñoo feebar ak yéefar yi waaw bu dee ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitab ak jullit yi
ñoom duñ laajte loolu mais yéefar yi ak ñi nga xam ne ñoom la seen xol yi feebar mooy naafeq yi ñoom ñoo ñëw di laajte loolu maaza arada allahu bi hada masala seen danger nag seen danger aaya bi nga xam ne nii moom lañ koy tëjee bu beneen yoonee ñu wax ci seen règle yu bëree bëri yoo xam ne alquran indi na ko danger bi mooy boo jàngee aaya bi da ngay yërëm yeneen bi parce que ñun ñëpp dañuy jàpp ne yeneen bi ba muy dundam bi dafa neexoon lool mais dañ ko sonaloon fop ba moom ba muy jugee koo ci àdduna dafa tiitoon diine ji nga xam ne nii moom lay bàyyi gannaaw boo demee ci suratul maida aaya bi daanaka loolu lay wone parce que yàlla mu ngi naan yeneen bi aaya ci suratul maida ya ayuha nabiyu ya ayuha rasulu laa yaxzunka alladina yusari'una fil kufr ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy njëkkalante ak yéefar buñ la tiital min alladina qaalu amanna ci ñi nga xam ne dañ ne gëm nañ bi afwahihim ci seeni làmmiñ kese walam tu'min qulubuhum te seeni xol gëm te ñooy ñan ñooy naafeq yi wa min alladina haadu ak zihi sama'una lil kadhibi kooku ci xeetu naafeq yi la bokk sama'una lil kadhibi sama'una li qawmin akharin loolu yëpp ci jikkoy naafeq la bokk borom bi subhanahu wa ta'ala wàcc aaya boobu di dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii duñ la tiital continue ci sax ba naan lam ya'tuuka yuharrifuuna al-kalima min ba'di mawaadi'ihi yaquluuna in uutiitum haadhaa faxuzuuhu wa in lam tu'tuuhu fahzaruu ñu leen joxee lii nangu leen ko bu ñu leen joxul lii bañ leen loolu yëpp seeni jikko la bokk yàlla ne nag wa man yuridillaahu fitnatahu lan tamlika lahu min allahi shay'an ku yàlla bëgg a mbugal yàlla bëgg a teg fitna yàlla bëgg koo jubal dafa war a dee ci nifaaq loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ci moom dara parce que innaka laa tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yashaa ulaa'ika alladina lam yuridu allahu an yutahhira qulubahum ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla bëggul setal seen xol yi parce que fi qulubihim maradun lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim gàcce la ñu am ci àdduna ak mbugal mu rëy a rëy fële ne la ca àllaaxira kon ñu nekk ñu danger ñoo xam ne war nañ ci di bàyyi xel bu baax a baax alamul islami bi aussi war naa def ay baax yu rëy rëy yoo xam ne war naa xool xeet googu noonu ak li nga xam ne nii moom lañ indil l'islam ci lu bon ak lu bëri loo xam ne moom ñoom ñoo tax ñu tardé pour ñu mën a corriger yu bëree bëri man ñu ñemale ko foofu ñaan yoon insha allah asalaamaaleykum aballahu anasu ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani